شكرت ربي وربي يفيد. abonné leen tey aimé tey partagé vidéo yi. بخيره ليس يفيد. بسم الإله. asalaamaaleykum mbokk yi tey la alxames juróomi fan ci Dul Qaada muy weeru diggi tabaski di fukkeelu weer ak benn ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom-ñaar ci gàddaay yonante bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo ñaar fukki fan ak ñett ci weeru avril ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak juróom benn. juróomi fan rafetul dafa bokk ci lim yu fàtte yi. alxames ju nekk sunna la ci ko man mu woor ko. ñaanuk bés bi maa ngi musli ci waati yàlla yu mat ya ci ayu lépp lu mu bind. a'uudu bi kalimatillahi taammaati min sharri ma xalaq. a'uudu bi kalimatillahi taammaati min sharri ma xalaq. aaya bis bi sunu boroom wax na ci alxuraan ne képp koo xam ne lebal na yàlla lebalin wu rafet dana ko ko fulal ay yoon yu bari. yàlla mooy xatal wërsëg di ko yaatal te ca moom ngeen di dellu. suratul baqara aaya 245. من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له أضعافا كثيرة والله يقبض ويبسط وإليه ترجعون. sadaqallahul azim. xadiisu bis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na jaam bi bu nangoo bàkkaaram daal di koy tuub sunu borom dana ko jéggal. xadis bi Buxaari nettali na ko. qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam inna al abda ida atarafa bi nadbihi summa taaba taaba allahu alayhi. rawahul Buxaari. waxtu julli suba waxtoom dana tàbbi 5h34 juróomi waxtu yu tegal fanweeri simili ak ñeent. tisbaar 13h32 benn waxtu yu tegal fanweeri simili ak ñaar. takkusaan 16h32 ñeenti waxtu yu tegal fanweeri simili ak ñaar. timis 19h24 juróom-ñaari waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak ñeent. gee 20h35 juróom-ñetti waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom. loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina wàññil benn simili. soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina yokkal benn simili. soo ko féetee Saloum wala Gànnaar téeméeri kilomètre dina yokkal benn simili. jant bi dana fenk 6h49 juróom benn waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak juróom-ñeent. di so 19h20 juróom-ñaari waxtu yu tegal ñaar fukki simili. yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen amin. شكرت ربي وربي يفيد. abonné leen tey aimé tey partagé vidéo yi. بخيره ليس يفيد.